Titi turam dëgg-dëgg di Ndeye Fatou Tine tey nag dinaa leen wax Titi fan la jaar ba agsi fii mu agsi Sénégalais yi di ko bàkkee la lion de la musique sénégalaise. Titi nag mi ngi juddoo Dakar HLM waaye daana jaabante diggante Pikine ak Thiaroye waaye mi ngi àggale lii di jeunesse am fii di Parcelles Assainies. Titi nag dès bas âge la commencé way maanaam bi mu amee 7 ans la commencé def lii nga xam nag mooy wayantu. Titi yaayam cadre la woon foofu noonu ca port yaayam bu ndaa amal seen journée culturelle Titi rek daa saraxu pour mu way si journée culturelle yooyu mu jigi yaayam di ko bàyyi muy way Titi def ay wayantu ba si jàkk Titi def na lii nga xam ne nag moom mooy théâtre ak lii nga xam ne nag moom mooy affaire mode maanaam maquillage ak salon ndax Titi dafa mës a intéressé lii nga xam moo jëm ci wàllum mode ak wàllum art. Titi nag bi mu amee 16 ans ci la commencé dëggal boppam bu baax a baax ci lii nga xam ne nag moom mooy way waaye ci la amee jëkkër en même temps maanaam Titi jamono jooju da doon allié lii nga xam ne nag mooy musique bi ak sëy bi loolu yëpp neexutoon papam nag waaye kii di grand frère am Pape Seyni moo mujj convaincre ay waajur ba ñu bàyyi ko mu way ndax Titi papam imam la woon foofu noonu ca Parcelles Assainies. Titi nag bi mu amee jëkkër di ko booleel musique bi métti woon ci moom trop parce que gistoon benn producteur waaye jamono jooju Titi mi ngi doon aw ay ndaanaan yu mag ku ci mel ni Souleymane Faye Titi nag mu métti woon ci moom lool un jour nag Youssou Ndour tëgg lii nga xam ne nag moom mooy cosaan Titi daa dafa dem yéeg fa bu mu yéegee nag Youssou Ndour bàyyi ko xel ndax temps Titi dafa defoon benn clip moom ak Papa Ndak Sàgg bu doon jaar fii nga xam ne nag moom mooy RTS waaye ba tey taxul mu neex ci côté Titi si la demee Gambie daa def def lii nga xam ne nag mooy 8 mois bi mu demee nag ñibbisiwaat Sénégal daal di nag aw kii nga xam ne nag mooy Fanta Mbak Koyaate moomu nag moo ko yóbbu fii nga xam mooy Guinée Conakry baa xam ngeen Titi bi mu demee Guinée naru fa woon def musique dafa doon def lii nga xam ne nag moom mooy jaay restaurant ak tijji fa benn salon de coiffure waaye heureusement pour moom nag Guinée ndekete fa la ay way fekk baax Titi daa dafa continuer lii nga xam ne nag mooy musique am mu doxoon ci moom lool Titi def na Guinée 5 ans un jour nag ñu ne Youssou Ndour day ñëw Guinée Conakry Titi nag daal di dem ci concert bu mu demee nag mu yéegaat si scène bi mu nekk nag benn scène bu répété waat bu mu demee nag Youssou Ndour ne ko yow wër naa la fu ne boobu tey maa ngi la seet mënu ma la gis Youssou Ndour ne ko lépp loo jàppoon Guinée bàyyi ko te topp ma Sénégal bu mu ñibbisee Sénégal nag Youssou Ndour daal di ko teg ci loxo ñi nga xam ne nag ñooy ay rakkam maanaam Dieulé temps yooyu nag Dieulé moo amoon Dieulé nag moo nekk actuellement Prince Art loolu nag 2004 la woon bi mu ñëwee nag def benn produit jamono jooju mu marqué woon Sénégalais yëpp yéen a ngi fàttaliku ku ne ak li ko yëngal temps yooyu nag Titi rek la gars yi doon waxtaane waaye Sénégalais nag ñi ngi gën a confirmer mën a way Titi nag 2008 ci la ñëwee ak album bii di façon nag nekkoon benn album bi nga xam ne confirmation la woon mu nekk benn album bu neexoon musico tayuma ko ak yeneen produit jamono jooju Titi moo jëloon meilleure chanteuse fii nii Sénégal waaye 2014 Titi nag ci la quitté Prince Art daal di dem fii nga xam ne nag mooy yëfi boppam dem Grand Théâtre ñaari yoon 2014 daal di ko nag feesal dell ndax mën nañ wax ni jamono jooju loolu défilé woon pour Titi nag ci la ñibbisaatee fii di këram Prince Art ndax Titi ak Prince Art loolu histoire bu yàgg la bi mu ñëwaatee nag indiwoon ñu ay album yu neex lu ci mel amul nu ma leen bëggee woon jël leen laa liyoon ay nammante ak ay single yu bëree bëri Youssou Ndour heure buy dem bés da yóbbaal Titi moo fay tocc rajax bersi bu am moom rek lañ fay xaar ndax ni mu koy tojee 2019 Prince Art yóbbaat ko fii di Grand Théâtre mu defoon na woon foon tojaat ko rajax mu feesaat dell 2019 ci Grand Théâtre 2022 nag mu ñëw ak ñun ci live performance mu nekkoon nag ay titres yu neex lu ci mel ni jikko ak gën gi dëkk ak yeneen titres yu neexoon lool 2019 yeneen single yeneen i album mi ngi koy waaj lu mu génne rek it lay doon moom Titi gis nañ ko récemment nag mu génne bokkalaale di teaseru albumam boobu nag bokkalaale actuellement mu nekk tendance numéro tey nag Ndeye Fatou Tine la ñu indoon la lion de la musique sénégalaise Titi nag am na jom am na fulla am na classe bëggul ay détails te nag wax dëgg yàlla way rek lay def bokk na si jigéen ñu dàq way fii ni Sénégal sama gaay ba beneen chronique incha allah tey nag la lion la woon Ndeye Fatou Titi jàmbaar gi